أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وما بكم من نعمة فمن الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen jaajëfal ci topp gi ak teewlu bi ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Zahra TV di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangu ñu jaamu yàlla yi nga xam ne yépp ñu ngi koy def ci koor gi te jéggal ñu lépp loo xamante ni bi ni rëcc la wala njumte comme niñ koy defee rek bëccëg gu yàlla jot bëccëg gu jot dinañ fi teew ak jàkkaarloo ak yéen fas yéene waxtaanee ci ay thèmes yoo xam ne thèmes yu mucc ayub la thèmes yoo xamante ni bi am solo la yéen a soxal la tey nag bi nga xamante ni bi nii moom lañ ci tànn fas yéene ci waxtaan ak yéen dafa nekk thème boo xam ne bu am solo la thème la boo xam ne ñëpp la soxal ndax moom mooy li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram wér-gu-yaram nag nekk na loo xamante ni bi nii war nañ ko waxtaanee bu baax a baax ngir gindi nit ñi ci yenn yi nga xam ne moom mooy problème yi nga xam ne dañ koy am ki nga xam ne nag moom la jàkkaarloo tey fas yéene waxtaan ak moom mi ngi tudd Serigne Massier Ndiaye di médecin xam naa ni ba ñoo dugg ci waxtaan bi dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak yéen bu ko defee ñi daal di rek dugg ci thème yi nga waxtaan yi nga xamante ni bi nii moom lañ fas yéene seq ak moom sëñ Massier ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ انظري لنا بهذا المحضر والتاتفي بنظرة تاتي لنا بزفر وبعد sëriñ bi ñu ngi lay ziar di la ndokkeel ci koor gi di ziar mboolem auditeur auditrice chaîne Zahra TV nga xamante ni moo ñu invité tey di wax ci wàllum santé diggante santé ak koor ak yeneen mbir yoo xamante ni ñu ko dëxëñ ay question ci biir xam naa ci biir waxtaan dinañ ci dugg ci tënk yooyu daal lañ fas yéene waxtaan di ñaan yàlla lépp luñ fi simb rek yàlla nañu ko yàlla dimbale ñu mottali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin macha allah sëñ Massier ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la sant tamit ci disponibilité bi comme ni nga ko waxee rek dañuy waxtaan ci li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram rawatina ci jamono bi nga xam ne moom lañ toll muy weeru koor nag nekk na loo xamante ne bi nii nit ñi dañ ciy bàyyi lekk bàyyi ci naan diirub bëccëg gu mat sëkk léegi loolu ban importance la am ci li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram ku weeru koor lan mooy njariñ li nga xamante ne bi nii moom lay def ci yaramu doomu aadama. incha allah jërëjëf sëriñ bi koor xam naa yéen borom xam-xam yi yéen ñu ko gën a xam ci wàllum diine yàlla moo ko digal doomu aadama pour mu def ko ci bu ko mënee bi nag mu ngi basé wu ci loo xamante ni wàllum kër docteur dem nañ ba détecter mbir pour wane importance bu yàlla jox waa kër docteur que ni ñoom rek la yàlla jox cër boo xamante ni moo ne leen kii am na possibilité woor kii amul possibilité woor ndax lan am na nangam jàngoro wala nangam jafe-jafe boo xamante ni bu wooree dina ko indil jafe-jafe loolu daal mooy tax doomu aadama ñi mën la wax ni kii dafay woor wala kii du woor maintenant nag koor lu muy def ci yaramu doomu aadama bi maanaam ci misaal oto buy daw bés bu ne kooku bu fekkee dañ ne la kilométrage am par exemple ñu ne la 15 kilomètres yu muy daw yu ne da ngaa war a changer huile am oto bi di xëy di daw lu ëpp 45 kilomètres ñu xëy suba teel ne la oto bi tey de dafay noppalu danga ko daan changer yow ñetti yoon ci bés bi bés boobu ñu lay wax ni moom lay xëy di noppalu bés boobu yaakaar naa doo ci vider est-ce que noppalu amu fa am na fa loolu mooy benn ci misaal bi nga xamante ni koor mu ngi koy def ci yaramu doomu aadama ndax li ñuy wax organisme yi maanaam yaram bi yëpp boo ko boolee am na ay cërantoo yoo xamante ni ñu ngi ci doomu aadama lu mel ni xol yéen arab ngeen daan ko xal bi xëtër réunion ak yeneen butit bu ci nekk am na ci loo xamante ni moom lay liggéey ci yaramu doomu aadama saa su ne nag mu ngi tourné yàlla nag ñëw ne la tey dama bëgg sa yaram bi di noppalu
ci noonu muy tourner toute une journée ko defee nag léegi ñu xool ba xam est-ce que nii muy tourner nii su toogee ba nangamu heure du am jafe-jafe wala déet day permettre tamit nam ba daan tourner di tourner day dem ba du user maanaam genre repos lay def ci doomu yaramu doomu aadama. macha allah ba pare li nga xamante ni day dellu ku ci nekk day dellu place am comme nekkoon. macha allah am na solo. loolu daal ci tënk daal mooy importance su koor ci yaramu doomu aadama par rapport ak cër yi importance bu muy def ci woor quoi. macha allah defe naa ne sànq yaa ngi koy junj sax. waa Kër Docteur daal am na ci kàddu goo xam ne gu rëy a rëy la. léegi ki nga xamante ni bi nii dafa dëgër bopp laa ko mën a tuddee. ñu wax ko bul woor médecin ne ko bul woor mu ne ko digaloo ma ko yàlla ma ko woor léegi kooku moom lu ko ci fekk moom est-ce que dina nekk loo xamante ni gën na ci wér gu yaramam wala. gën na gënut fi ma ne gën na mooy moom gis na ni loolu moo baax ci wér gu yaramam gis na dafa yaakaar nit ki nag di nga yaakaar loo xamante ni keneen gën na la xam ci wàllu woowu ne la bu ko def lu tax mu naan la bu ko def. pour sa bakkan mën a ñoñ sauver sa bakkan loolu mooy première kii bi nga xamante ni mooy mun na ko def wala mun na ko bañ a def léegi nag mun na ko bañ a def bi mooy bu dégloo ki nga xamante ni moom la yàlla sédd xam-xam boobu bu ko dégloo te doyloo ko ndax nit di nga ko déglu te doo ko doyloo bu ko dégloo te doyloo ko mu ne ko moom it mu am penu di expliquer la ne la nangam ak nangam ak nangam de nii lay def ci mbir kon soo bàyyee nangam ak nangam nii lii lay def ci yow kon boo ko bàyyee dina la indil njëriñ ji moo tax léegi mu naan la bàyyil mu am sañ-sañ na la bàyyil wala tereel kooku di la wax am sañ-sañ na la bàyyil wala tereel tegu ko ci nafsum déedéet ci xam-xam la ko teg boo xamante ne yàlla dénk na ko mu koy joxe jaamu yàlla yi loolu daal mooy ñaar yi nga xam ne mooy kii si moom. waaw lu war la yaakaar naa de. ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. waaw doon bu nekk boo ci xamul laajte ñi nga xam ni. ñoo ca moom ñoo ko moom macha allah léegi mu mel ne ñi nga xam ne ñoom ñooy diabétique yi. ñi nga xam ne ñoo am problème sucre. ñii dañ ne ñoo war a woor ñii dañu waruñoo woor. léegi wuute boobu noonu. lan moo ko waral ak diabète ñaari façon la am. waaw diabète ñaari wala ñett. yu gën a fondamental mooy am. ñu naan dafa am diabète simple boo xamante ni bu ñu naan diabète de type 1 ak de type 2 diabète de type 1 de type 2 dafa ci am boo xamante ni dañ naan insuline buy dépendant ak insuline bu dul non dépendant loolu la ñuy wax diabète type 1 type 2 ak diabète beneen bi nga xamante ni mooy diabète gras léegi nag ñett yooyu am na ci boo xamante ni cër bi nga xamante ni mooy togg suukar maanaam hormone bi nga xamante ni mooy kii suukar bi nga xam ne mooy tas ci deret doomu aadama di ko yóbbu ci cellules yi nga xam ne ñoo gën a sori nga xamante ni bët mënu ko gis appareil sax mënu ko gis kooku mbiru yàlla la cellule boobu noonu cër boobu noonu bu amee jafe-jafe pour di mën a sécréter dañuy wax sécréter maanaam par exemple di géq li nga xamante ni mooy tas suukar si doomu aadama bu amee jafe-jafe soit dañ naan la kii insuline am bi doy na wala insuline bi doyut moom la ñuy wax ñu naan la insuline dépendant day dépendre maanaam day aajowoo ci kii wala mu bañ a aajowoo ci kii su fekkee nag ñaar yooyu da nga ko am nit ki dañ naan ko yow suñuy xool sa glycémie mooy suukar suñ koy wax ci tënk dañ naan glycémie mooy suukar seet ba xam kii est-ce que glycémie normal na wala normalul à travers soit analyse bu muy def ci loxo bi boo xam ne benn kii bu ndaw la bu ñuy jam fii wala ñu def ko ci deret bi directement ñaari boo ci def kii bi dina la ko wan nu mu tuddati sax appareil bi dina la ko wan bu lay mën a pisteel wan na la ni kii am na possibilité woor wala amul possibilité woor maintenant nag bu amee possibilité woor agent la bi nga xamante ni moom la yàlla dénk wàllum xam-xam ci wàllum docteur dina la yow de di nga mën a woor bu fekkee nag doo ko mën moom it dina la wax ne la doo mën a woor pour que mu mën a tàggoog yow nga xamante ni moom responsabilité wàcc na ci yow incha allah yooyu daal moo fi nekk ci wàllum ci jabe incha allah en tout cas daal lépp loo xam ne daal médecin bi wax na la ko da nga kaa war a jëfe da nga ko war a jëfee ndax du la wax loo xamante ni ci bakkanam la ko teg xam-xam te aussi ak importance bi koor am nga xam ni yéen du ma toog di ko wax sax benn boo ci def yàlla fay la kenn xam sunna boo def yàlla fay la kii te bu ñëwee balaa ñëwaat at la xamoo ba xam at ma dina la fa fekk kon boo gisee nit koo xamante ne aaya na la ne la bu ko def
laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. waaw macha allah am na solo lool am na solo loolu. xam naa ñi jàll rek li nga xam ne moom mooy actualité bi nga xamante ne bi nii xaw na ci réew mi fan yi ñëpp di ko waxtaanee. muy ndaw soo xamante ne bi nii dafa gisoo walloon lor. bi nga xam ne dem na ci hôpital na waa Kër Docteur ngir ñu saytu wér-gu-yaramam xool fi mbir mi toll. sàggante laa ko mën a tuddee xam naa après diñ ci dikk sax bu fekkee du sàggante li nga xamante ne bi nii waa Kër Docteur am nañ ko ba li nga xamante ne bi nii moom mooy ndaw soosu noonu dafa mujj ñàkk ba kanam loolu ban jàngat nga ci am ak ban gis-gis nga ci am ak lu waral mbir mi. alhamdulilah teel a wax sàggante te xamagoo dossier bi tamit la ci dugg exactement man mii di wax ak yow jot naa information yi gis naa statut yi mais contenu bi ci boppam au fond xamaguma ba xam négligence la ou pas il faut que nga xam ba xam soxna si dañ koo négliger wala déet li waral yàlla jël bakkanam ci foofu ndax jël bakkan yéen a ma gën a xam li may wax yàlla fokk mu am fu mu jaarale sa bakkan ñii dañuy accidenté ñii daanu ñii jékki-jékki nelaw kii ñii def comment ñii doon football ni ku ci nekk yàlla di jaarale ci kii waaye nag les responsabilités sont partagées maanaam cër yi dañ koo partagé ndax directeur hôpital génn na wax ñun ay ndongo lañ ci métier mi nous sommes mal placés pour ko wax ci ne nii nangam la wala nangam waaye nag dinañ ci am nañ droit wax ci loo xamante ni moom la ñuy faral di gis le plus souvent léeg-léeg nga dégg nit ne la man damaa yóbbu sama soxna mu dem di accoucher ji nit ne ko jigéen ñi ne ko defarul nii wala defarul nii wala dara ndax am na jigéen ñoo xam ne sax dañuy préférer góor accoucher leen ngir yërmande bien vrai que nag am na jigéen ñu am yërmande lool ndax métier mi loo gis lu ne am na ci ñoo xamante ni dañ koy def ngir yàlla am na ci ñoo xamante ni dañ ciy xool seen digganteeg yàlla am na ñoo xam ne bàmmeel lañ ciy xool ndax loo def doomu aadama rek après àqale lay doon ci am na ñoo xamante ne nag buñ ci commencé mun nañoo def série dem ba ci biir def yëfu njóobeen wala dara loolu yëpp mun na ci am maintenant nag comme que ñun nekkuñ woon fa nga xamante ni foofu la mbir mi amee wax ji bëri na rumeur yi bëri na mais ñu bëri ñu ngi wax ni négligence la te négligence nag bu amee ña nga xamante ni ñoom lañ fekk foofu noonu ñuy soit su fekkee wàllu maternité la dañ naan sage-femme yi mooy jigéen ñi nga xam ne ñooy réewle su fekkee nag wàllu médecin dañ naan waa les médecins wala les infirmiers wala yooyu assistants infirmiers maintenant nag la fa am mën nañ ne am na ñu ne dégg naa écho am na ñu ne ku jigéen ki da doon wax à ce que ne nañ ko defal césarienne ndax mu ngi métti moom sonn na césarienne boo déggee ñu koy wax maanaam su fekkee jigéen amul possibilité amee doom fa muy amee doom maanaam ci payam ndax léeg-léeg am na ñoo xam ne seen pays day am malformation am na ñoo xam ne seen pays day tuuti am na ñoo xamante ni ñu baal ma ci kàddu gi seen pays li ñuy sëy bëriwul par exemple sa borom kër doon moodu bu ñëwee benn weer la fiy def 9 mois yëpp doo sëy te foofu dafa am ay nerf dafa am ay élasticité maanaam ñuy noy yi nga xamante ni saa yi demee lu tax ñu naan day sëy parfois day dem ba day am buntu boo xamante ni day permettre bu doom di ñëw du jafe parce que plus que nit ki jigéen ko na muy defee après ba mu génn bu yàlla defee foofu mënul nekk boobaa lañ lay defal césarienne mooy maanaam sa biir sa suufu naq nii la ñuy xotti lu tolloog fa nga xam ne fa la doom ji war a mun a génnee après ñi génnee la fa loolu la ñuy wax césarienne ci buntu boobu sax ñu ngi remercier suñu gouvernement nga xam ne bu njëkk pour ñu defalaan ko nit da ngay fay te loolu urgence la te léegi dégg naa ci médias yi ñu ne c'est gratuit depuis pendant des années loolu aussi au passage di ci remercier ndax aussi jigéen nu mën a def ba indi doom ci àddina rek dafa foor loolu moo tax léegi nag césarienne boobu la doon wax ne na ngeen ma def bii naan ci diggante boobu daal dileem boobu jiixi jaaxaa boobu daal ci la jëyee ji amee maintenant nag nam amee ak fam amee ak la ko waral loolu enquête moo koy def ba révélé ni nangam mooy nangam responsable yi nga xamante ni ñoom ñoo féetewoo foofu ñu ñëwee après wax ci boobaa ñu soog a wax ni lii moo ko waral incha allah kon tee ci baax na tee ci baax na tee ci baax na lool waaye du tere aussi dinañ ci wax yi nga xam ne ñun moom la ñuy faral di gis lu ci ëpp incha allah léegi secteur santé ak taxawaay yi nga xamante ni gouvernement bi am na ko ci est-ce que jàpp ni war nañ koo améliorer bu baax a baax ngir
mën a ñongal wér-gu-yaram doomu aadama yi parce que tamit léeg-léeg nga hôpital nga dem gis ñoo xamante ni bi nii xaalis mooy tax duñ ñàkk xaalis moo tax duñ mën a faju loolu tamit is ne ko war nañ cee ut ay mesures yoo xamante ni bi dina baax loolu ngir mën a def jàppandal ci nga xam ñoom ñooy ñiy sàkku wér-gu-yaram effectivement dañ daan faral di wax naan lu baax du doy te structure sanitaire tout récemment rek yaa ngi daan dégg ci at mii rek ñu naan Macky de day pour citer son nom parce que mooy sunu njiit mooy suñu président te ay sénégalais lañ tamit am nañ droit tudd ko te moom lañ dénk aussi muy def loolu à travers son ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr daan nga dégg ci weer yi wala at yi passé bi 2021 bi ñu doon wax ne Macky day inauguré na fi bu Touba bu Sédhiou xaw ma Ourossogui ak bu Kaffrine ñetti hôpital yoo xamante ni de dimension internationale yoo xam ne moom lépp yaxanel na pour mu mën a nekk ci biir léegi nag pour que ñu mën a yokk suñu loxo wala ñu mën a yokk personnel wala ñu mën a yokk dara day dépendre ci nit ñi nga xamante ni ñoom lañ fay affecté bi maanaam di nga affecté nit fenn kooku ne la man de tàmmuma dem àll ba bu boobaa dafay indi défaillance ci kii ba ndax bu ñëpp ne tàmmuma dem àll ba kon àll ba kenn du fa dem kenn du fa nekk te àll ba mooy mujj nekk dëkk ci misaal fii ba ngeen fii ñëw di fi def daara ji nii foog naa dara nekk fi woon ñeme ko moo tax kenn ñëw dëkk keneen ñëw ñeme di defe ciment am yooyu ku ko defee ñu dem ba foofu ñëpp ñeme ko mu tax muy kii loolu mooy waral structure sanitaire yu bëri di manqué yenn personnel yi ak aussi yenn recrutement parfois tamit nit dina jàng ba am diplôme am bëri na ci dëkk bi toog pour ñu ne état na ko recruter wala mu am contrat feneen foo xam ne dina fa mën a kii ñaqam di fa liggéey du ko amagum il est obligé toog këram wala léeg-léeg di dem ci structure sanitaire yi di fa am la main pour bañ a perdre la main loolu moo waral léeg-léeg yenn structure yi nga xamante ne ak yenn matériel tamit yoo xamante ni di nga taxaw ñu ne la man soxla naa échographie pour mën a xool ci misaal parce que thème bi nga ma wax ci foofu laay basé wu échographie mooy li nga xamante ni moom la ñuy xoolee wàllum li nga xam ne mooy ci biir benn appareil bu ñuy teg télé la nii di ko xool pour mën a xool ba xam doom ji ba xam mu ngi yëngatu wala mu ngi position baax na wala yooyu yëpp loolu échographie bi koy def bu fekkee structure ba amu ko maanaam hôpital ba amu ko kooku dafay indi jafe-jafe ci à ce que nga mun a xam jigéen ji mu ngi ci danger wala jigéen ji nekk ci danger wala jigéen ji mu ngi ci yoon wala dara loolu yooyu yëpp bu fekkee amul ci hôpital boobu day sooxee te bu sooxee day indi problème mooy yi ngay faral di dégg non assistance yi ngay dégg mooy ñàkk teewee bi ngay dégg ci jigéen wala ci ñoo xamante ne wàllum médecine la wala wàllum oxygène wala dara yooyu yëpp daal incha allah yow daal war nañoo améliorer bu bëri bien vrai que nag gouvernement mu ngi def effort di tabax waaye tabax baax na waaye investissement humain moo gën kii maanaam doomu aadama ñu jàngal leen ñu xam ñu dem defi ji ko xool ci yàlla loolu tamit baax na mais affaire yooyu est-ce que population bi ñu ngi koy yëg matériel yi wala ba xam population bi ñu ngi yëg ni effort yooyu mi ngi am effort yu nguur gi di def waaw ñu ngi koy yëg parce que wala ñoo bëgg critiquer rek waaw am na sànq nag nit di nga ànd ak nit ci nguur kee bañ a ànd ak moom àddina moo demee noonu yàlla mi ñu bind sax ñu bëri ñii gëm nañ ko ñii gëmuñ ko ndegam yàlla mooy kii loo yontu noonu yontu sallallahu alayhi wa sallam mel noonu asama nit ki nga xam ne dafa ñëw ci réew ne damay dagan baatu askani pour jël réew mi ñii dinañ ànd ak moom ñii duñu ànd ak moom bu defee ñëpp xam ni kii lii mu def baax na mais ñeneen ñi nga xam ne ànduñu ak moom buñ ko gisul effet négatif bi rek la ñuy wax maanaam lu ñaawlu rek la ñuy gis loolu moo àddina moo bindoo ni mel maintenant nag booy defal mu leer ne lii da ngaa war a def ngir yàlla parce que dañ laa fal pour loolu boo defee rek maintenant ku xool boot bukki naan xaj mbaw la loolu mënul ñàkk ci àddina ñëpp mënoo doon parfait yontu moo fi gën te ñëpp gëmuñ ko ay noonam ñoo ko gënoon kii ndegam nag kooku moom nga xam ne moom la ñu doon muhammadul basharul laakal bashar kooku leneen lu nit def xam naa oustaz dañu daaneel foofu rek lan ngay dénk ndongo yi nga xamante ne bi ñoo ne ci daara ji am ay mbébét nekk ëllëg ay médecins yan taras nga leen tegal rek ngir ñu jaar ci ak conseils yi nga xamante ne bi nii moom nga leen jox ngir ñu mën a dëggal loolu nga xam ne moom mooy seen mbébét. waaw xam-xam kenn moomu ko dama daan faral di wax naan xam-xam moo condition physique ñoo yem Baye Mor xam na ci dara jour bu entraîné wul ci condition physique ci naaj bi nii buñ la dugalee max 90 minutes doo ko def
dañ naan ngeen baal ma ci kàddu gi bàyyi kenn moomu ko waaye nag xam-xam kenn moomu ko boo ko sàkkoo yàlla bu la boolee ki ko xam te xam fi mu lay jaarale boo ko amee yow yaa ki nga xamante ni moo nekk ci amphithéâtre yeeg dem jàng ji Azhar ak feneen ak keneen yéen a yem xam-xam la yëpp bokk alxuraan yëpp benn la xibla yëpp benn la yonent benn la nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam bi maanaam lépp lu baax daal loo xam ne benn la maintenant nag na nga koy jàngee ak fa nga koy jàngee mooy wax ji am nañu ko jaar ci tubaab jàng ko am na ñoo xam ne ci arab lañ ko jàng jaar ko te ku exemple bi may joxe rek mooy Tunisie gi wala Maroc gi bëri na sénégalais yoo xamante ni fii la ñuy jógee dem di faje ji foofu te pourtant seeni doom fii lañ jàngee waaye nag comme mesure d'accompagnement bi ngay wax bi nga doon wax léegi ci hôpitaux yi fa la suñ gouvernement yi di wuutee ak yeneen gouvernement ku ci nekk ak sa politique nag kii nag danaan la man ci tali laay gën a investir kii dana la ci santé laa gën a investir kii dana la ci éducation laay gën a investir te lenn gënul mën a fondamental lii di éducation ak santé ak sécurité ci àddina waxuma ko nag kuy ayubal yeneen métier mais éducation santé ak sécurité bu ko dëkk amut say ndaw pour ñu réussir problème la maintenant nag gone yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji bëgg a def santé kooku dama leen di wax dafa dalil maskura ñëw leen kenn moomu ko buñ jàngee jàng mi nga xamante ni moo ko waral buñ demee après dañuy exercer comme ñun ñi nga xamante ni dañ koy exercer il faut amaana sax ñoom ñu gën ñoo am sax fatxu ci affaire boobu ci mbir moomu ndax éducation islamique bi ñuy am ci base nga xam ne dañuy xam doomu aadama bi nga xamante ni kii boo ko gisee war nga ko mën a teral mag war nga ko mën a teral sa moroom war nga ko mën a respecté sa nangam ku ci nekk nga jox ko place am ci jëflante bi daal ci jëflante bi noonu daal buñ ko defee dama leen di wax soyez les bienvenus amul secret amul dara buñ jàngee ba pare rek ku ci nekk bu bëggee suivre beneen branche na dem suivre ko benn branche kenn moomu ko incha allah yàlla mottali lépp corona am mi nga am ba léegi wala waaw wàññeeku nag doole nag wàññeeku nag doole waaw wàññeeku nag doole ak aussi population yi nga xam ne dañoo dem ba dellusi wu ci fi nekk nii defatuñ ko seen xel ak nu mu leen doon kii mais nag benn bennal la mais nag ci réew yi nga xamante ni ñooy réew yu tugal yi fa la ëppee ndax ñenn ci yenn biologiste yi pour tëj foofu yenn ci yenn biologiste yi nga xamante ni ñoom ñooy xool wàllum microbe ñenn ñu bëri ñu ngi ci doon am uute ba muy soog a ñëw mais dañuy faral di wax naan microbe bi yamul fi nga xamante ni dafa tàng lool fu sedd lay gën a développé ko ak fu tàng ci microbe bi tamit loolu la am na ñoo xamante ni fu sedd am na fu tàng am na ñoo xamante ni fu ñuul am na foo xamante ni fu leer am na foo xamante ni fu oxygène bu bëri am na foo xamante ni am na oxygène ku ci nekk ak fu la yàlla ne fii laay faral di tàmm fii laa bëgg a dund quoi incha allah bi maanaam man Saalum bi nga xam ne tàngaay laa xam boo mu yóbboo France seddaay bi bu ma jàppee du ma liggéey am na koo xam ne nag sedd la xam boo ko indee fii day am problème pour adapté wu ci tàngaay loolu la rek incha allah en tout cas yàlla nga fi yàlla jëli waaw amiin yaa corona activité yëpp waaw macha allah ñu bàyyi la nga tàggoori ak téléspectateurs yi waaw alhamdulilah dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin yaakaar nañ aussi liñ fi wax yëpp bu fekkee am na ci lenn loo xamante ni lu ci yëpp mën na jubut ñu ngi koy jéggalu te xam ne suñu gàtt xam-xam la lu ci jub ñu ngi koy sante yàlla nga xam ne moo ñu may possibilité déparé ay Niina Fall ànd ak sëriñ bi ñu indi ba fii sain et sauf dara jotuñu te amaat yaakaar di dellu te dara duñu jot aussi di ñaan yàlla nañ koy yàgg di def yi ne doon ay ngëneel yoo xamante ni nañ dem ba kenn ci wala ñenn ci ndongo daara ñëw di ko présenté fii nga xamante ni day nekk ci kër gi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah macha allah am nañ mbégte loolu di ko dalal moom Serigne Massiré Ndiaye di ko jaajëfal di ñaan yàlla yokk kàttan wi yokk wér-gu-yaram gi nangul ñu jaamu yàlla yëpp rek ci weeru koor gi xam naa dañ la soxla ay plateau nag ndax macha allah xam-xam rafet bi nga xam ne moom nga àndal kon mbokk yi loolu moo nekkoon waxtaan wi nga xam ni moom lañu seqoon ak nga xam ne moom mooy Serigne Massiré Ndiaye di leen jaajëfal bu baax yéen tamit ci teewlu bi ak topp bi di leen jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg incha allah